parce que am nañ ci droit parce que fi ñu taxawee la Lamine. fi ñu taxaw daa baax effectivement. fi sa taxaw tey ci làmb moo gën a baax actuellement fi Ama taxaw mais nag làmb du biir day xëy wasin. macha allah man dàquma ci dara. waaw tout est possible mais encore une fois rek mbër yi maa ngi leen koy dolli Lamine toujours rek nañ ñu jàpp ne lépp a mën a ne. gis nga Diop 2 mii tey toog nii dans 3 ans 4 ans dans 3 ans ci ginnaaw wala sax bu ñu dellu en arrière benn at rek wala ñaar. est-ce que Diop 2 boobu ak xale bi nga gisoon muy ñëw Iba Mar ak yooyu est-ce que ak bu tay bii benn la. xool diggante bi. pour wan mbër daal li ko jigadi lenn la mooy ñàkk sérieux ak ñàkk a fonk entraînement ak ñàkk di wër bëree. waaye bu ma ko waxee tey ñu bëri mën nañ ko gisee neneen waaye li may wax il faut ñu di ko nangu Lamine. métier moo gis da ca am ñoo xam ne ay référence lañu mais mbër yi bëri nañu ay référence mais Modou Lo nañ koy bàyyi xel ci façon de ci maanaam communication mais sportivement parlant na ko mbër yi di bàyyi xel rawatina jeune génération bii ndax waxuma ñi Modou bokkal génération mais ñu ndaw ñi classe ñoom Diop 2 gi nañuy bàyyi Modou xel bu baax a baax ci lu bare macha allah waaw loolu am na solo waaw dafa am li ma doon seet sama téléphone mu bëggoon leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan mooy 2019 boobu ñuy wax noonu waaw boobu dafa fekk Ama Baldé jóge ci Papa Sow. waaw nekk ci position de force. mu jóge ci Papa Sow kan lañ ko jox roi des arènes. même 2019 boobu noonu moom Siteu dafa daanu ci guy gi. waaw exact. toog ay at yu bëri soogay bëre ak Papa Sow. maanaam Papa Sow da leen boole côté boobu noonu ñoom ñaar. beneen bi ci topp aussi bi ma xaw a jaaxal. mooy Siteu waroon na bokk ci séddalu yu njëkk yi. jamono jii nii. waaw. mais ki daan Balla Gaye mais mënul nekk. waaw léegi nag gars yi li nga tudd sànq est-ce que du moo tax li nga tudd sànq est-ce que du moo tax. mais voilà parce que xam nga dafa am. da nga tudd sànq affaire test antidopage beeg yooyu. tey Alburax tëgg na. ñu koy wax de. jàmbaar tëgg na jàmbaar tëgg na te ñoom ñett ñooñu ñoom ñooy les plus grands promoteurs jox nañ fi ku nekk avance. te moom joxaguñ ko avance ci lu ñu yëgagum bokk. lan moo ko waral. am na solo. li ko waral kay ñun ñëpp ko xam Diop 2 Ama Baldé Siteu. Ama Baldé Siteu moom li ma ciy développé daanaka lu tuuti la parce que sànq def dafa wax benn wax boo xamante ni daanaka li kalay làmb jooju ci lay bokk muy Ama Baldé di ko nuyuwaale au passage depuis France muy suñu frère di suñu nit xam nga. dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ni daanaka tey jii nii yoon moo koy topp. ñaan suñu borom defal ko tawfeex ba mu mën a ñëwaat continuer carrière am xam nga. justice tamit ñu jégal ko te yàlla rek tax. xam ne nag nit ku nekk. erreur mënut a ñàkk ci doomu aadama bi te képp kuy dund rek di nga def erreur di nga bañ a def erreur tamit waaw parce que tey jii nii Siteu moom tamit prochain combat bii mu jugee dafa amoon lu ñu koy toppee tamit muy wàllum antidopage di ko ñaanal tamit waa làmb ñaanal ko parce que moom ci làmb la bokk te en plus nit ñi bëgg nañ ko te ci liy neexal làmb lay dox saa su ne xam nga ñoom ñëpp dafa am lu leen kale léegi nag tey jii ñun làmb boo ci nekkee bëgg ay combat 2027 ak 2026 daanaka loolu day nekk loo xamante ni comme luy kii wax sànq football la rek day métti man daal leen dong laa ci am lu ma ciy yokk muy Ama Baldé yàlla suñu borom suturaal defal ko tawfeex ba mu ñëwaat ci làmb normal Siteu tamit li ñu koy toppee ñu jégal ko te yàlla rek tax ba mu ñëwaat ci làmb su ko defee nag bu boobaa boo ñu laajee dañu mën a développer ci làmb ji bu baax a baax a baax mais loolu bu amul woon combat bu war a mën a nekk la combat bu war a mën a nekk la combat bu war a mën a neex la tamit en plus waaw comme def sànq dafa am lu mu souligné combat boobu noonu maanaam mën nañu xajul sax arène nationale waaw amitié boo fa yóbbuwoon dañ koy di ba mu fees del te it nag ñun mbëri loolu lañ soxla parce que tey jii làmb joo xam sponsor yi dañuy daw ñëw xam nga kii mu sax affiche yi maanaam day nekk affiche yoo xamante ay affiche yu tubaab la daanaka maanaam ay affiche yu russe kon tey ñun loolu lañ soxla ci làmb waaw bu amoon daal dina nekk làmb joo xamante làmb ju àdduna yi di xaar la làmb joo xamante tey jii nii maanaam day yóbbu làmb ci kanam te làmb lu koy jëlee ci yóbbu ko ci 10 ñun maanaam instant foofu lañ toll waaw macha allah loolu am na solo gën gaa ngi noonu Dave Jamaïcain Babacar 13 combats la dema 12 victoires benn défaite ren nag saison bi moom tamit saison bi ñu génn xam naa ne bu fekkee woon bi ngeen naan saison bi neexul te mu ni moom tamit saison bi neexul ndax ci la enregistré première défaite am digganteem ak Mor Kankan mu ngi noonu kan moo koy dugal Dave Diop waaw Diop moo man nag am naa ay questions yoo nga xam ne bu yooyu am na yu tàng yi dama koy waaye vers la fin waaw yu commencé yu seddi tuuti waaw mu nekk champion tamit wax dëgg na yàlla ndax 13 combats 12 victoires benn défaite kañ nga ko commencé bàyyi xel parce que du muy bëreeg ay Clémenceau ok
waaw parce que man nag yàlla dafa def mbër su amee taay rek dama lay bàyyi xel. waaw parce que mbër léegi nii sax ngay gis mbër yi du ñu am yenn taay yi. di percer. mais bu njëkk ñi naan woowee mbër comme ñu mel ni ñoom Tyson. ñu mel ni ñoom yi nan laa ko mën waxatee. Bombardier ñoom Bombardier. Yékini dañ daan punkal njool ci kaw. léegi nag dafa mel ni genre façon mbër yooyu ñoo nekk di ñëwaat. ku mel ni moom ak Prince. waaw taxul nag ñeneen nekkuñu ay mbër. waaw am na léegi ba làmb ji léegi am nañ njool de. voilà Caaro gis naa fa benn booy xam fàtte naa tur bi 4 combats la dafa ko noonu 3 combats. Caaro la dëkk. Caaro la dëkk booy boobu. waaw njool de père bi de doon na wax ne bu njool yi soxoree ndaamay seet dañuy génn làmb ji la wax tey njool muy dóoree de njool yi soxoree ndaamay génn làmb ji loolu la wax moo tax njool xeex rek lañ war a jàng ñoom kañ ñoo commencé bàyyi xel Diop de Lamine Diop yaakaar naa carrière am yëpp si la ñu fekk ni commencé bëree ba léegi man nag dafa am rek lu ma marqué ci moom te comme si làmb ji lañ nekk bu ñu gisee mbër di def naka sudul noonu ñu am otage taxaw wax ko bu ñu gisee tamit benn jeune boo xam ne référence la ci ay biir moromam dañ koy wax pour ñeneen ñi mën a war a mel ni moom dëgg na tey ñu bari attanuñ fixé bu ñu amee fixé naan day dof fixé day dofloo nit surtout ndaw am na bopp yu mu xajul de moom tey nga xool ko ci génération mbooloo mi ko topp heure soo ko gisee da nga koy gis mu correct juste loolu buy def émission wax ji waxi correct lay wax solinu correct maanaam boo dajoo nag moom ci mbedd sax doo gis ne mbër la kon yeneen ngay gis ñu takk fii ay fasak lu ne tànk yi comprendre waaw kon moom loolu référence la damay gis muy Roy Tyson buy bëre di tuusu Tyson jàpp naa ne tuus mi rek la gars yi di bàyyi xel ci moom waaye bu ko yàlla lafalee cat bu ñu dawalee fii quelque temps sponsor bu ñëw ci làmb dina ko seeti xam nga lu tax c'est vrai am na public am na yar correct na imaasam baax na te nit nag waroo nekk ci benn métier ba pare nar a nekk alalu baytimaan ñu lay jëriñoo te doo jëriñ sa bopp tey mbër yu bari yàlla am na lu mu leen defal ci làmb loo xam dañ ko bàyyi ba mu rëcc leen exploité wuñ ko kon moom fi mu teg tànkam nii na ko fa gën a teg xam ne bu mu xeeb ñu muy àndal jàpp naa ne man affaire bi du ay da nga gégg nag kii ay xale lay àndal àndul ak ay mag xale boo même booy ànd ak ay xale te di wane référence jàppal xale yooyu tey Modou Lo mi loolu lañ ko doon ay xale lay àndal àndul ak benn mag du yegg fenn ci làmb xoolal tey macha allah doon na roi des arènes at yim ko téye ñu ko téye bariwul tey presque catuwuñ ko macha allah ba néew na sponsor ñëw ci làmb te du jaar ci ay loxoom macha allah buy bëree daan rek ñëppay bëre di daan chaque jour nga dem stade 20 bëree 10 ay daan 10 daan kon gars yi du bëre daan rek la ñuy xool da ngay correct bu la mbooloo toppee da ngay wane exemple di watu yu normal xale yi gis la di roy ci yow kon moom fi mu teg tànkam foofu la li ci des nag mooy def wax na ko sànq taay bi baax na macha allah nag gën a dem entraîné ji yokk corpérance am xam ne dafay bokk ci mbër yoo xam ne seen yoon du yàgg ci làmb ndax lu tax mooy promoteur yi liñ bëgg mu ngi ci moom